jërëjëf ñi ngi présenté ko man profito ci occasion bi di remercier ñi nga xamne ñoy sonni ci man ku ci melni Doute Fall comprends nga day sonni ci man Mamadi sama goro ak waral combat ma ngi sant tomi sama waji gor mak xama domou ndey giri boro ak karim xama ñom ñep lañu sonni ci combat bi ñu dara wa fast boy merci beaucoup wa fast boy mbay mi ngi len di niou dimanche 18 janvier 2015 Estadium Ibamar Diop Tyson 2 Tai Shinga Domu Dagu École de lutte Sangan Kay ni di lew to Max Marga ni to ñom ñaar Tyson 2 mo yor ngembulu pulali Domu Dagu mo yor ngembulu wex Tyson 2 déclencher na bagarre Tyson 2 gi xex déclencher na bagarre Tyson 2 gi xex déclencher na bagarre Domu Dagu Tyson 2 Tyson 2 dag nako la nako adresse ko xalat dako adresse dox ci kawam mi ngi non dox ci kawam liko duma la may nga noy mayu ko dara duma la may nga xalat mi ngi nonu duma la may nga bare dor koy barkit mu wor ko di toucher nako mi ngi nonu mu tay wat bopam taxawat tay tankam ku bo ko crochet xala bi tudibe mu daw mu pas ko mu jaxan mu fan ko mu tok dal di jaxan jeul bi leer na bañu vite fait bien fait proprement fait mayu ko